waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ci sàmmam ci xamam wartiif waxuma la mag waaye daawul romb aw gone yuy fo te nuyuwu leen ca lay dem ba gone yu baree bari far def jataayam grand place léeg-léeg mag na jugal tooge ne mu ne ko waaw ñëwal nii mu gën ko jege sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne fu leen gone séene daw waxuma la gone yay def dara di fore waaye fu leen gone séene képp gone yi fu leen séene tasaaroo ndax lañ xam si gone mooy fàq ab yar wala summi aw dal wala yónni ci naaj wu tàng wala di lekk li ko bay wala ba gone yi foñ leen far jàlloon yàlla musal ci loolu. waaye ku daa def iithaar la ci boppam. iithaar mooy loo xam ne da nga ko wut ba am ko te na nga ko war a wute mu leew la doom nga dégg ku koy wax soxla gum ko soxla nga jox ko toog loolu bokk yi bu ñu ko doon wër dana néew lool ndax ñun ca suñuy maam ba léegi li ñu gëm mooy njariñ loo fekkee maanaam loo mënut a jariñoo amul njariñ waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wut loolu li mu doon jàngale mooy nit ki war naa mën a wut li muy wut na mu ko war a wutee ba am ko dégg ci peggam ku ko soxla te mënu ko am na mu ko amee mu jox ko toog xaar yàlla mooy fi alxuraan di wax ne wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jànge am na xare bu amoon ba xare ba jeexee am kuy jàmbat ndox ndax mar bu metti ak sukkuraat benn waay tànk potom ndox jox ko mu dem ba di ko bëgg a naan dégg mbokkam mu ne ca peggam naan ndox mu ne kee moom gën a soxla di ko def ba mu mat ñeenti nit ñooñu kañ mujjee faatu ki ñuy delloosiwaat di ko jox si ñi ñuy dabasiwaat ñoom ñëpp ñu faatoondoo benn yoon ndax du ko naan te fekk am na ku gën a soxla. waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dadaa seeti ku wéradi am na ñooñ jaala ji lañ gën a fonk ndax jaala ji mbooloo ma dafay bari. bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc